asalaamaaleykum waa Tamatul Iftar noo ngi xeebal ji di sekk ma leen nuyu baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di doon leen rafetlu bu baax a baax rek ni nga xamante ne si moom la groupe bi di ko xëy comme ni ko gars yëpp waxee wax yàlla Tamar moom ñu ak sant lañ waaw ñu ak sant lañ ñu ngi jëfandikoo suñu ustaas yi ak ñi nga xamante ne si ñu nekk ci yeneen service moo xam montage bi wala jàll information yow dëgg yàlla ñu ngi ci jot ñu ci war a jotee ñu ngi jëriñ yëpp yéen jaajëfal bu baax rawatina sax Tamaratul Ixbaar xëy na yàgg fi loolu sax waaye dafa gën a yokk niveau bi nga xamante ne si moom la groupe bi amoon wala daara ji si moom la amoon laay wax wax dëgg yàlla ñu ngi leen jaajëfal bu baax waaw di ci woo ñëpp nag képp koo xamante ne si yàlla xam-xam moo xam xam-xamu diine wala yitteel wala information sa biir réew wala ci information yoo xam ne moo nekk bitim réew waaw ñu ngi ko jàllale ci anam yu mucc ayib Tamar moom pare na pour loolu ndax bu dee français ñu ngi ci def bu dee bu dee kii arab bi waxi nopp bu dee ci langage bi nga xam ne si moom moo nekk ci biir réew nag moom dama koo jëlee dëgg yàlla Tamar moom pare na ci loolu lépp képp koo xam ne si daal yitteel na la kon daal bisimilah Tamar a ngi noonu